di leen jéggul tooñ gu fés ak gu fésul gun yëg ak gun yëgul ci bis bu tedd bi xaasatan ak ci fukki fan yu tedd yi amatan nga xam ne dees ci ful yoolu jëf ju baax laa qadarallah ñu ci fulit bàkkaaru safaan ak mbugal ga ca baaxoo am bu àndul ak njéggal yàlla na jullit yépp am ak njéggal amul nag jenn jëf ju baax ju ab jaam mën a jëf ak lum rëy rëy te yàlla farataalu ko ci moom man caa amee lu toll ne li ku tabaski mën a amee ci tabaskiyam bu ko yàlla nangoo ci tuyaaba ak doonte ne dafa tabaski ma gën a suufe daraja ci luñ mën a tabaskiyee te fekk nag loola la am tem yéene itam la gën a mat ak doonte ne itam ki tabaskiwul daa jëf-jëf ja gën a rëy ci lu jaam mën a coobarewu jëf ko ki jëf-jëf ju rëy ji bu tabaskiyee ne moom nag te moom it yéeneem sell yàlla rekk tax ngëneelul yàlla daal di ñëw nag mu war a nangu dogalu yàlla dalika fadlullahi yutihi man yashaa wallahu dul fadlil azim yàlla dara waru ko ci kenn wala lenn kon sañ naa gën a leen te def la ko soob te moom rekk moo jagoo lu mu bëgg a def man ko te du diisoo ak kenn faalu lima yurid yafalu ma yashaa wa huwa ala kulli shay'in qadir yonente yim tànn ci nit ñi sax yemalewu leen juróom yem ca tànnaa nit yemalewu leen tilka rusulu faddalna baadahum ala baad wali yi noonu malaaka yi noonu lanee nit noonu rek lay deme kon ku mën a tabaski ak tabaskiyam ci bis bii na xam ne dara mënu ko wecc maa amila aadamiyun min amalin yowma annahri ahaba ila allah min ihraaqi ddam innaha la taati yowma alqiyamati bi quruniha wa ashcaariha wa awlaafiha wa inna addama la yaqacu min allah bi makanin qabla an yaqaca min al ardi fatiibu biha nafsa lim koy mën a ci xar mooy mu am at bu jàppandiwul mu am fukki weer juróom-ñetti weer ba ci juróom-benn weer lu néew néew bu dee ci bëy mooy wu dugg ci ñaareelu at nag bu dugg ñetteel bu duggee ñeenteel gënati géléem gu dugg juróomeel bu duggee juróom-benneel gënati lu mu ci mën di doon it bu mu am jenn ayib ju fés ju bokk ca ñeent ayib ya ca xadiisu albara ibnu azib bu mu am it ayib ju yem ak jenn ci ñoom ayib ju yees jenn ci ñoom wax nopp ñeent ya ñooy soox pat wopp yooy bu muccee ci ayib nag ju fés ak ju fésul muxtaar maa ngóobu bu ci boolee am béjjén jaxase weex ak ñuul te ñuul ya bañ a génn la war bët ya la war gimiñ ga biir ba tànk ya daal di nekk tànneef ni ki mu dikke ci xadiisu sayida Aïcha ba te mu indiloo ko ci paaka bu mag daloo ko ciw doj ca mujj ga mu ñaan yàlla nangul ko mook waa këram te ñooy ahlul kisaa am na ñu ko yaatal def leen juróom-benn am ñu ko yaatal def leen fukk ak ñaar am ñu ne ku bokk ci bani hasim rek te gëm ko ci la am sax ñu weesu loolu waaye la lu mu gën a néew rek la wax ji di gën a yanu maanaam ndax day laaj ku ci bokk ku ne sell gu mat sëkk mu teg ca ñaan yàlla mu nangul xeetam wépp an Urwat ibni Zubayr an Aïsata anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam amara bi kabshin aqrana yata'u fi sawaad wa yabruku fi sawaad wa yanzuru fi sawaad fa utiya bihi li yudahiya bih fa qaala laha ya Aïshatu halummi lmudyaat summa qaal ishhadiha bihajarin fa faalat summa axadaha wa axada alkabsha fa adjacahu summa dabahahu summa qaal bismillah muhammadin wa ali muhammad wa min ummati muhammad summa daha bih mu war nag
képp ku ko man tey asgar di ab jullit moo xam mag la wala ndaw góor la wala jigéen fii ba sawar jot fi la def gi gëne kum jàppandoo ci moom fii ba jant bi so gannaaw ëllëg fu mu ko fi defee te du génn te du guddi baaxul def gi lu mu gën a jege yor yoru tey bi ci lay gëne ba mu des ëllëg ca gannaaw tisbaar bu boobaa yor yoru gannaaw ëllëg lañuy gën a taamu ci waxtu woowu ak doonte ne moo gën a sori lii lañ tënkoon ci bis bi dundal ci sunnas ku tedd ki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni ko yenn woroomi xam-xam waxe te mooy fàttali xamle lu aju ci tabaski mi bu dee koor mu daa fàttali xamle lu aju ci muurum koor ndax du ñàkk ñu fàtte du ñàkkit ñu jutul woon a xam sax bay fàtte te mooy royukaay bi ci lépp lu mu daa def te jegoowu ko moom képp yàlla na yàlla nangul gi ak ya ko jëkk ak jaamu yàlla yépp rek te yàggal fi suñ kilifa gi yàggal nu it ci gannaawam te may nu wér ñun ñépp may nu njub léegi ñu jox kilifa gi kàddu ngeen taal sëñ bi ñaan